si loo nekk. ci jàmm. ça va bien. alhamdulilah. xanaa sa feebar bi daf la daane la. bilaay démb xaw ma lu ma fanaanoo. démb sa guddi bi may jóg di tuur ndox maa ngi dégg ay bruit sa néeg sax mais néeguma kenn du ci dugg yenn heure yi loolu moo tax dugguma ci. jël nga sa garab yi. garab yi fi jeex na ma taal. demoo hôpital tamit. hôpital. fii ni hôpital boo yoru kenn du la farataal. boo fàttalikoo ay at ci ginnaaw sa rakk ji Ibo ñàkk xaalis moo tax ci couloir hôpital bi la gaañoo. mais où est-ce que vous étiez pendant tout ce temps ngeen bàyyi ko ba situation bi critique nii ah. kii démb asmaan bi moo ko daaneeloon te pompe bi dafa jeex moo tax. non bu ngeen amee malade da nga koy teel a indi mais bu ngeen ko bàyyi ba situation bi critique ngeen doon ko indi yéen tamit aussi en plus vous n'avez pas porté vos masques yéen sol seen masque boo leen ñëw fii oui ma indi leen ko da ngay dem fële nga jënd ticket comme ça ngeen ñëw. docteur war na yàlla jamono yi yoruñu dara suñuy poos dimbali ñu rek nga téye ko après ñu dem li jënd ji. oui ma bu fekkee amu leen lu ngeen jëndee ticket kon da ngeen di dem ngeen teg ko ne bu ngeen jëndee ticket bi ngeen ñëwee comme ça ñu xool ko parce que hôpital bi doxewul noonu. docteur jàpp ci te yàlla tax kii mi ngi dee yaa ko wax léegi. non non là je suis désolé man moom suñu ko réer. docteur day jàpp nga jël ko te yàlla tax. écoute dama leen def loolu bu fekkee ba ngeen ñu xool ko bu ngeen jëndee ticket bi ngeen ñëwee comme ça ñu xool wax nga dëgg yaa xam lu ñuy def dama la ko ñaan bàyyi ma moo woo sama copain maçon bi Omar ma dem ma ray fa benn journée su ma ko fayee ma jaar pharmacie jëndal la sa garab yi. yii Matar demal jàngi rek jàng bi mooy priorité demal jàngi yaay rek. tey rek laay daw musuma daw bu ma juddoo ba tey. demal te laa am coin 1 la. demal xëy na balaa ngaa ñëw yàlla dina yónnee. bu ko defee ma jënd garab yi. dimbali ma ci loolu rek ma dem. demal rek. Omar su ma ko wooyee dinaa fa rey benn journée su may ñëw jaar pharmacie jënd garab yi dimbali ma ci loolu rek ngir yàlla. man kon baax na. mën naa dem. waaw demal rek. ok baax na porte-toi bien. ok waaw baax na. yàlla. allo Omar allo waaw fan nga xëy waa baax na maa ngi ñëw rey fa benn journée. waaw kooku. Matar. yaa ngi si jàpp. waaw copain. kon fii nga mujjee xëy. waaw fii laa mujjee xëy. liggéey ñu ñooy rendre la wu de ah. waaw. ayca mën na nekk. ayca na ko def waaw Matar. waaw. waaw tey lu xew xanaa jàngu xanaa seen école dafa am ay Fosco. non amul fas koo sax la bàyyi mère de Gayen moo feebar te boo ko jëndal garab yeeg yooyu noonu. Matar. Omar del liggéey yàlla del liggéey yàlla. Matar. waaw arrêté liggéey bi. Omar li moo taxoon ma bañoon la. Matar. waaw te mere naa la de. c'est Omar. parce que yaa ngi ma def lu ma métti. li laa doon bañ. li yendu ci yow dafay fanaan ci man. dëgg la. nan la sa yaay di feebare nga ma koy nëbbu. ah bañoon nga perturbé wu comme man rek de. déedéet xam nga ni sa yaay sama yaay la. dëgg la. am boo nii bëri na de. demal pharmacie léegi nga jënd ko garab bàyyi li ayca demal. kontaan naa de barki alxuraan. ñoo far loolu du dara. man de Matar jaaxal na ma nan la yaayam di feebare mu ma koy nëbbu boobu ba léegi te waxuma ko mais yàlla baax na. pourtant léegi la ñëw sànj ba ma yëkkati 5000 jox ko ni ko demar pharmacie nga jëndal si garab sa yaay. mais samay loxo la demee. àdduna daal dafa yéeme léegi bàyyi ma dem ci rek lay tànn base bi. waaw ak tib yi quoi. mi ngi nii sax bàyyi naa ko. bàyyi ma gérer xool maa ngi dem gérer ci base bi quoi. Paa lan moo xew. booy yàlla moo la ko joxoon te moo ko jëlaat. Paa da nga bëgg a wax ni sama yaay dafa gaañu Paa. booy yàlla def na li gën. Paa sama yaay moom laa jëndali woon garab yi tey bi ma xëyee. lii yëpp
sa yaay gërëm na rek te doo xale magum jëmm ga te bakkan bu mosoo ñam dund dina ñam dee xëy na lii moo gën moo tax mu demee nii mais tamit am na loo xamante waroo ko def ak caatu kër gi di ko gis li bu ko xale ndaw gisee nan la ñuy def sama yaay lan la fi bàyyi bi muy def booy sa yaay sant na la gërëm na la te baal na fi benn lettre bi muy dem mais su ma sañoon doo ko liiree fii nañ yegg ci biir nga liir ko wallahi jox ma ko rek ngir yàlla ma liir ko dimbali ma rek sa yaay sant na la bu baax gërëm na la Matar sant naa la gërëm naa la dëgg la bi may dund daan nga topp ci sama ndigal musuma la sant leen nga bañ te boo fàttalikoo lu ma mës am bokk naa ko ak yow moo xam mu bëri wala mu néew leen rek laa lay ñaan mooy boo jullee lillahi wa rasuli bul ma mës a fàtte di ma ñaanal